waat nañ gaa yi bëgg waat mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp si SS 123 TV Diender production seen sunu xalaat tey nag duñ présenté tey fi ñu ñëw tey dañoo ñëw seet si Fils de Mbaye Gueye ñëpp xam nañ ne day préparé journée muy le 10 décembre journée Assane Ndiaye production mu siy bëreeg Sora Fils de Mbaye Gueye ñu dégg na dafa tukki dafa génnoon réew mi tey dem entraînement ji tey la ñëw tey lañ ko jël si mais balaa ñoo ñëw si nan la entraînement wee nan la préparation yi nu mu demee nan la préparé Sora lan moo tax mu jël mbër dañ koy bàyyi mu nuyoo ba pare Fils de Mbaye Gueye ñu lay nuyu. waaw Babacar maa ngi lay fay di lay nuyu yéen ñëpp ku nekk si turam ak santam waaw di jégal si dérangement bi tamit ndax heure ma leen joxoon waaw dafa weesu mais xat-xat la rek. trop sax kay waaw xat-xat la maa ngi lay nuyu yéen ñëpp ñu nuyu sama mafia bi ñoom ñëpp ku lim jur. waaw ñu ngi lay nuyu ñëpp di nuyu mafia bi yëpp ku lim jum Fils de Mbaye Gueye tey lu waral tey choisir dem tukki pour préparer Sora lu waral loolu. non du pour Sora sax pour ñu si kanam la mais Sora moom taxul woon may dem di entraîner waaw sama bët moom nekkul si Sora sax waaw yaa ma tuddloo turam sax mais Sora moom fa dëgg neex yàlla. si moom la ñuy mujjee balaa loolu Fils de Mbaye Gueye tey bi nga demee tey lan nga yëg tey liggéey bi nan la demee foofu tey condition bi. waaw mais liggéey la rek ndax ku bëgg dara def dara waaw xam nga ndam moom dalay jaral lu ne surtout nga nekk si làmb dem ba ñëpp commencé la ràññee léegi nag li la koy may yaa koy wuti waaw boo ko amee ba pare boo ñëwee mu jeex mais Fils de Mbaye Gueye bu bees tàq la. Fils de Mbaye Gueye bu bees tàq Fils de Mbaye Gueye tey bi nga demee tey ñaata séance nga doon entraînement ak entraînement yi nan la demee tey loolu laa la laaj. non entraînement yi moom waaw métti na méttiwul ndax dañu naan góor du sonn ay noppalee ko rek waaw métti na méttiwul waaw 3 séances la waaw boxe la ak ngoon si ak guddi gi. 3 séances nga doon entraînement léegi boxe kañ nga doon liggéey boxe ak salle da nga doon liggéey salle soit da ngay dem din wala da nga dem mbeex quoi kon wala déggoo question bi ba tey. dégg naa ko de. looy làqatu doo non dama bëggul leeral lépp mais 3 séances la. waaw fekkee suba si la 7 heures mooy salle. midi mooy boxe ngoon si mooy géej. 3 séances la si Sora am nga problème de dégg nga loolu 3 séances la booy bi doon uti dem te nee na du pour yow kon booy am nga problème de tey naka di nekkin bi foofu tey ak par rapport ak entraînement bi fii ak entraînement bi foofu la may différence bi. waaw mais différence bi mooy récupération bi rek waaw fii moom boo fi nekkee mënoo récupérer nag ku jug nga ànd ak moom mënoo dëkk fi nga dëkk ñu lay wax kañ dem wala lii nga leen di bañal te boo xewlee ñuy ñëw waaw mais ku tukki rek récupération nga fay def ndax saal am na fi. diin am na fi. am na fële tamit mais récupération bi la waaw moo taxoon ñu dem ñëwaat. tey est-ce que tey fi ngeen nekkoon tey da nga faa nekkoon ak ay entraînement ak ay mbër parce que wax dëgg yàlla bu ñu waxantee dëgg rek affaire am na changement am na Fils de Mbaye Gueye bi fi nekkoon bi mujjee bëre ak Douglas ak Fils de Mbaye Gueye bi ñu gisaat mu ñëw nii nag non changement am na da nga fa nekkoon ak ay coach wala da nga fa nekkoon ak ay mbër yoo doon àndal wala. non ay mbërañ fa ndax bokk naa mbër yoo xam ñoo bokk benn koñ mbër yu mag sax ay mbër yu mag yu bari mais mbër yooyu noonu ñoo dëkkul Pikine moo tax mun ma tudd seen tur waaw man moom boo dëkkul Pikine rek. non ànduñu kay. waaw ànduñu rek nuyu sax kay duñ ko def. ma nuyonte ak ñoom sax. waaw ndax dëkkuñu Pikine quoi. waaw mbër yooyu bu ñu seetaanee xam nañu may wax mbër yi mag ba 6 mbër ba 7. waaw ñuy foofu làqatu di préparer combat ñoom ñëpp. waaw ñaar ñu su ma juumul ñëw nañ waaw noonu la ko demee. kon man xam naa ñan la jarul laaj Fils de Mbaye Gueye tey après nga dem Gambie Maroc nga préparé ji après nga ñëwaat tey. kon yow xam nga lan moo ne sa kanam. nee naa la du pour Sora. dégg nga xam nga lu ne sa kanam. xam naa ko moo tax ma ne la man ay ardo wala qualifié laa yóotu. dégg nga la. ardo wala qualifié mais Sora moom taxul may entraîné bu nekkoon Sora rek benn séance sax du ma ko def. ah Fils de Mbaye Gueye lii daloon nañu fii Sénégal fii la war football demi-finale ak quart de finale ak Turquie di préparer Brésil te ñëwagu si. loolu wóorul de. mais Sénégal 11 a koy joué mais bii bëre bi benn la muy man. Sora nga amal affaire. xale bu bëri wax bi bëri doole aussi liggéey ñëpp gis nga combat bi nga ko jëlee dëkk bi yëpp dañ ne la moo tax kii di jël Sora. mais jàmmam jeex na xam ba ma demee ba léegi mu ngi si internet yi di wax mais bu ma ñëwee xam ne maa ko biri fu mu tourné gis ma maa ko biri jàmmam koy jeex na non sax moom c'est fini. Fils de Mbaye Gueye ñu ñëw ci le 10 décembre journée Assane Ndiaye production bu fii laay doog a soxlaa Sora léegi nag ñëwatuñ si léegi Sora ngay préparé. génn nañ ci Gambie nga demoon génn fi dañoo bëgg nga wax internet ñu ngi lay seetaan moom mu ngi lay seetaan bu baax a baax
dañoo bëgg nga wax ñu xam lan nga ko indil moom lan nga préparé lan nga ko préparé. nee naa la indul ma pour Souran Souran du ma wax si moom indul ma pour ay Souran de Souran moom taxumaa jóg. yaa ngi jéggi mbot bi de gain. non dama dul xam ne liggéeyuma pour ay Souran rek te su arbitre prime ngeen xam ne liggéeyuma pour Souran du ma xaar moom waaw képp ku yor conseil kay naan Fils de Boy kay taxawal moom mun nga yëg si kaw seetaan rek waaw arbitre kay wàccee loxo moo ñu fa bàyyi ñun ñaar. ok kon yow déglu nga vidéo bi mujjee def kon moom yow dégg nga ko kon. waaw ne la jàmmam jeex na fu ne muñ fay wax fu ne si internet bu ne muñ koy woo di wax. moom dégg naa ko mu ne moom xam Fils de Boy xam naa ko ku muy bëreel bu arbitre firib day ñëw mais moom du mës a ñëw bu dee man du mës a ñëw. dama ne bu atuwee commissaire di wax ba commissaire ñëw action bi dootul wax mu koy jàmmam jeex na foofu laa mun a wax mais li mu wax noonu yëpp dégg naa ko. waaw ñëwal ñu si lu ñu wax ma loolu laa bëgg instant yow xam nga fi mu lay pikiir nga bañ a ñëw looy daw. yaa ñu lay seetaan dëkk bépp ñu ngi lay seetaan moom mu ngi lay seetaan. moom tukulóor ma argaari xaw ma yaraari ma yaari. waaw mais loolu day gën a neex rek. kon dégg nga baax li ma. waaw su ma ñëwee mu ñëw su ma ñëwul mu ñëw waaw Sa Thiès nes laa fi gis daje boobu la de ndax damay ñëw moom Fils de Boy ko xam-xam day dem waaw. en plus dafa liggéey fan yi gis nga ko dafa am changement carrément mu loolu waral mu fi mu ko teg wóor moo xam ne dem na liggéey waaye day ñëw fekkaat ma fi. waaw mais yéen di journaliste sax xam ngeen ne Souran maa ko ëpp doole waaw si lépp nag maa ko ëpp relance maa ko dàq bëre maa ko ëpp doole maa ko dàq xeex maa ko dàq ambiance làmb ji lu mu maxee rek maa ko moom. Fils de Boy le 10 décembre le 10 novembre. bu bële maanaam décembre le 10 novembre ñu tëj barrière yi Souran taxaw Fils de Boy taxaw. waaw mais comme dab rek nga xam ngeen ne Fils de Boy amul pression si làmb te da koy neexal ba mu neex man su ma bëggee bëre bi neex day neex su ma bëggee mu soof day soof su ma bëggee xeex damay xeex fépp laa mu ne. te moom. mais mooy xale du juum-juumaat xale moom du juum-juumaat ba ma la xale bu dem entraîné ñëwaat. yow ba tey da ngaa jéggi sama question jéggi question dafa bëgg nga wax ak waa Pikine wax ak nit ñi wax yow lan nga liggéey lan la yow fan nga teg li nga liggéey. mais le 10 novembre yàggatul ñëpp a ngi fa. si internet ñëpp a ngi fa. waaw bu arbitre ne prix dinañ xam xale dina juum wala du juumaat. gars yi seen mbër bi li muy daw kay lu muy bañ a wax nii. seen mbër lu muy daw nii tey question yi. non mais Souran xam nga ñun dañoo nekk koo xam ne dañuy jiital ñuy dem dañoo toll foo xam ne ñun duñ jiital suñu bopp mais man su ma doon jiital sama bopp du ma bëree Souran waaw moo tax waxuma si Souran boobu ba léegi man Souran su nekkoon maa jiital sama bopp du ma bëree moom 10 novembre man Souran maa ko raw si lépp. mais kon lu waral jël question. gisoo leen si moom bëre bu tax mu daan moom gisagoo leen ko yéen. waaw mais dama am ménagère boo xam ne moo may jiital waaw fu mu ma ne jaaral fa laay jaar ndax ba may premier combat ba léegi moo ma yor. mais ba pare su ma juumul bu fàttee yow ñaar defee di nga am yëpp foofu côté boobu nga ko am ba pare nga ñëwaat jëlaat Souran. victoire yi gën a neex tamit foofu laa xamee waaw victoire yi gën a neex. foofu laa xamee kon yow su ma la déggee daal ba mu ne fii da nga fay fekk Souran yow lan nga indil man li nga indil Souran ak loolu laa bëgg. xale yi sax loolu la ñu bëgg a dégg instant pour seen xel daal ndax da ngaa jógee ci défaite. mais le 10 yàggul le 10 moom yàggul. seen bërëb li muy daw nii. non xam nga làmb dafay toll. xam nga làmb dafa lu ciy xaar. nga jàpp Souran daan ko. waaw jàpp daan. rafetluwaat ko. dama ne. waxal ak moom. Souran sama loxo dugg si ay ngemba moo tax daanu ma ko. lii la voilà lii laa bëgg tey lii laa bëgg imagine yow il faut nga yëngu Fils de Boy il faut que imagine Souran ni mu mënee ngem ni mu mënee jàpp ngem li nga wax nii moom mooy forum jàpp ngem bam daan ko kenn dafa goxoo na jàpp ñaar moom na dugal loxom fi dugalaat loxom fi ma daan ko. waaw Souran am nga problème de sa for nee na foofu la lay fekk jàpp la daan la Fils de Boy la moo ko wax waxuma ko nag. Souran nag amul for
si non non amul foor de lan mooy fooru Sourang. gis ngeen ko jàpp ngeen bam daan ko. mais lan mooy foor gis ngeen ko jàpp waaw mais lan mooy fooru Sourang. moom non sama instant man moom moo war a wax loolu bàyyi ko moom mu wax. mais dama ne. man taxawee ma foofu. mais dama ne. Sourang mii di wax maa ngi nii jàkkaaroog moom. waaw dama ko bëgg a def Sourang. biir yooyu. bii daa ñëw de. waaw waaw. Fils de Mbaye Gueye voyage nga ñëw jël état rek. mais xam nga man nit boo ko mënee da nga ko maa ko mën. ragal yëpp yàlla la. maa ko mën. ba ngay wax ba dama ne la Sourang maa ko mën du maag Sourang. waaw loolu ngay comprendre. te bu waxee mosulu koy mbóotam du maag moom. leen mbóotam génneel ni ñëw. non non damay wax rek xam nga maa ngi fële. non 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 na ñëw moom fee nga nekk mu ñëw wax lu ko neex yow. maa ngi fële. waaw. maa ngi fële. waaw. mais fii maa ko moom. dama ko wax si wax de. dégg naa fi nga. dama ne ko fa muy sàqu jee doole. nit da ngay yàlla baax na. Fils de Mbaye Gueye looy daw la ngay ragal ci Sourang lan ngay ragal ba tax nangu woo wax nii. baax yow xam nga ne ragalu ba Sourang sax. kon lan la. dama ne kuy takk ngemb ragaluma la. waxuma la ak ay Sourang. dégg nga tempo rek. c'est xam li problème bu fekkoon ne moom daa def tempo sa à la rigueur mais moom fi mu la woo yow wuyoo ko foofu. Sourang Sourang balaa arbitre sifflé sax na daw ñëw moom loolu gën a dee. dégg nga balaa arbitre sifflé na daw ñëw ma daan ko pare at woowaat ni ma daanaat. su ma juumul moom loolu la wax nee na moo la mën ko yëpp. te loolu nga ko tontu Sourang wuyul sa question gi noonu moom loolu la. fekkee moo la posé question boobu moom. non bu nekk non yaa ma posé ndax Sourang nii sañu taxaw di wax ak man. si moo la wax loolu. fitam sax am may ko. am na benn vidéo TikTok si loolu la ci wax. dama ne. Sourang guy gi la toog di wax. mais du fenn de dinañ face à face yàggatul léegi ñu face à face après lu muy wax noonu yëpp na ko wax. falaa ko njëkk a daane avant tout moo leen ne Sourang maa ko mën. waaw jaay doole laa koy dama koy jaay doole. yow yaa jaay doole Sourang. baaxul Sourang maa ko beneen kii ñëwaat na rek. Fils de Mbaye Gueye jaay Sourang la ngay jaawale woo ko. wala Sourang dama ne la saison bii ku ma si jàpp kay dama lay jaay doole daan la te sax làmb ma dem ñëw. non defet boobu loolu du defet loolu defaru la. ak defaru la. waaw loolu du defet defaru la waaw. waaw loolu du defet defaru. non non pour man loolu sax passé nañ ko. waaw ma dellu si làmb jooju fi ma daanoo nii. waaw. su ma si yàlla mayoon ndam mun naa ko di fawaatee ba si kanam. waaw parce que jour boobu ñëpp dañoo gis Fils de Mbaye Gueye daa bëree ba pare ñëpp mere ko stade bi yëpp da ngaa daanoo pare stade bi mere la. kon xam nga ne su ma taxawoon mënu maa daan. waaw jeex na xotu balaa ay Sourang mi. kon loolu nag si li nga war a ñëw la accès de confiance bi ngay bëreesee nga ñëw di bëre si ñëpp bëgg la pa ay stade bi yëpp nga ñëw ñëpp koo xam ne damaa mere Fils de Mbaye Gueye moom buy bëri day mel ni kiiwul ay adversaire ay supporter am looloo waral nag boo ba léegi ma naan la bii nan nga war a ñëwee. bii jàpp daan. jàpp ba mu wóor amul ay maye wet comme ni nga daan def ak gars yi maye wet fii joxe gars yi di. bugguma sax di dégg wet. yaa ilaaha illallaah wet bi kay yàlla bu ma ko dégg. ndax dégg nga Sourang loolu la jàpp moo waral mu ne la boo ñëw xam na ne moom di nga ñëw te boo ñëwul moom dina ñëw. waaw dégg naa ko bu ma ñëwee mu ñëw bu ñëwul mu ñëw mais li ma ko bëgg a yóbbante mooy dama koy jaay doole daan ko waaw loolu kay mooy wax ji. da ngay jaay doole. Sourang dama koy jaay doole daan ko par force. waxal ak moom mu ngi nii wax ko. Sourang dama lay jaay doole daan la par force waaw. léegi bu tey boo mën yóbbante Sourang tey lan nga koy wax. waaw mooy mu muñ la xam ne kay moom làmb ji moom. defet daanu na ba pare. bii kay wax ma la ak daanu na ba pare kay Sourang kay muñ na sax. su fekkee lamb joo bëreegul nga ne xam muñal daanu ko ba pare. non Sourang daan dama ne leen nekkuma pour ay Sourang pour ñeneen si kaw mais du ay Sourang Fils de Mbaye Gueye bu taxaw téye boppam toog say tàngam booy kenn mënu man booy mënuñu maa daan. Fils de Mbaye Gueye Sourang. man naagu moo may daan. waaw naagu. lamb yëpp yéen a ngi fa naagu. mais adversaire ma respecté la taxaw fi ma war a taxaw dox sa kaw booy mënu ma daan ndax koo xam ne fépp lay bëree mënoo ko def lu ko jaaxal. léegi xaaral ñu tëj côté Sourang tuuti rek ñu wax nan ngeen mobiliser tey préparation par rapport ak mobilisation bi ngeen di waajal tey novembre 10 bi. waaw mais mobilisation bi dama koy bàyyi si gars yi rek ci mafia bi moom dama bëgg a nekk si làmb ji bu baax ay wàllu mobilisation ticket yëpp dama koy jël teg si gars yi
gars yi na la ñuy préparé woo. waaw mais gars yi ñoom dem si autorités yi ñu jàpp si rek. waaw ñu jàpp si ticket bu baax a baax a baax boo yëpp demee sax bugguma sax ay jaay ticket def nii ak nañuy may ticket yëpp. ñu may ticket gars yi. waaw. waaw loolu moom boo ko defee parce que Assane Ndiaye wax dëgg yàlla am na ci yaakaar de. non dama koy fay ba bés ba. 10 novembre wax dëgg yàlla am na ci yaakaar loolu sax. mais leen rek moo ma si metti mooy ñu jox ma combat bi ba pare. di ma bëriloo ay 3e combat. si 3e combat ngay bëre. waaw looloo ma si metti te dinaa leen wan ne metti na ma face à face ba laa leen wanee ne loolu metti na ma. mais yow loolu waxante wuñ ko sa ménage. non non su ma ko yëgoon du ma ko bëri. su ma waxoon 3e ngay bëri. barki sëñ Fall du ma ko bëri fi ma dem laa ko yëgee fii waxuñu ma ko fi duñ ma ko fi wax fii. yéen loolu yaakaar yéen def seen mbër mi yéen seen mbër roi des arènes la xanaa. fi di roi la yéen dama ne comme waxewu ñu ma ko fii waxewu ñu ma ko fii nii face à face ba dinañ xam ne kii li ñu ko def metti na ko. Assane Ndiaye face à face ba kii nee na di ngeen xam ne li ngeen ko def metti na ko nan si nan maanaam da koy indil ngan di mobilisation indil ko duyal ko stade bi xam nga Pikine ni ñuy waajee. waaw yow nit ki di nga ko def lu ko metti mu koy du ma ko def yooyu fekkee mobilisation stade dinaa ko def mais face à face ba ay nii ngay def ak yooyu yëpp kay buñ ma ko wax. non loolu jaru ko si parce que xam nga xalaatal feet benn affaire dama xalaatal moom mi am yaakaar tey ba jël dugal la ci journée am amaana yeneen journée ak yeneen mu ngi fi des fois foog ngay sóoraale. non journée kay bari na ñi ma bëggoon tëgg bari na de waaw. mais man dama nekk koo xam ne ma jiital ménagère man su ma demoon ba fay ko ay millions yu millions ménagère bi kay mooy jiitu waaw mooy dogal. mais fii sa naqari ngeen ànd bu neexee kon ne leen ko rek. loolu dëgg la mais fii sa mbéykat ni ma déggee waxee dafa mel ni yaa Assane Ndiaye production dafa mel ni dara la quoi ku dégg dafa mel ni daa am loo ko am na loo ko dencal moom man xam naa loolu yëg naa ko ba yàgg avant ngay ñëw. am na paa yi si doon bañ a wax nii rek paa bi bëre 4e combat boobu noonu Thiès lay jógee du indi Ndiaga Ndiaye xaw ma taxi ñu koy bëriloo sama kaw. kan la. non du ma tur kay. wax ñu kan la rek ne. dama ne 3 combats yi ñu jiital. kenn mënu see indi car rapide. léegi affaire ragal yi ngay def nii kañ la dugg léegi. waaw baax na dama ne 3 combats yooyu ñu jiital kenn mënu see indi car rapide. kan ak kan. non 3 combats la. mun naa nangu mun naa ñun xam nga ñun ñi tey xam nañ kan ak kan la mais tey amaana tey ñii seetaan xamuñu. dafa am leen loo xam mun naa ko nangu. Douglas bu bëree sama kaw du ma ko bañ. ñoo bokk journée su bëree sama kaw du ma ko bañ xam nga Sendel waruma kaa njëkk a bëre mais Douglas moo tax waaw mais Douglas su ma ko njëkkee bëre jaadu na ñoo mujjee bëre mu daan ma waaw su ma jiitoo dama koy nangu. mais tey Sentel tey mu ngi si ñaata 4 combats xaw ma suma juum tey c'est plan yooyu Sentel yaa koy njëkk a bëre. Sentel moom laa lay wax Douglas a tax. Alpha 2 Tëngéej lay jóge. Alpha 2 fa la jëm. wóor na yàlla li may mobiliser di làmb ji du ko mobiliser. man moo wax la ko man su may bëree dafa am ñoo xam ne spécial ñoom bëggal seen bopp ñii loos dañuy toog ñii fii te duñ jóge fii. duñ jóge fii ñoom ñëpp man damay dugg si stade bi rek gis ñii di yuux fee ñii di yuux fii. waaw mais sant yàlla rek waaw daan moo ëpp solo quoi waaw mais comme li ñu may bëree la noonu metti na ma trop bañ ma ko waxee affiche bi sax ñoom sax si kii laa ko yëgee fara uude xaw ma. su ngeen doog a yëg ne yow 3e combat ngeen. fa laay bëri mais waxuñu ma ba nii mënuñu ma ko wax téléphone ba tey kenn woowu ma si wax ma ko. fii sa bëggee nag gars yi la ñuy wax dëgg la de gars yi dañu naan mbëri léegi dañuy ñëw rek jàppee seen bopp ay roi des arènes yow boo xoolee tey spécial bi ba 5e moom 6e combat bi ay champion ñoo fay bëri de yow nga ne ñoom ñëpp duñ champion duñ. Balañ war naa ko njëkk a bëri Balañ bu géej waay. Balañ dama la yaay man moom amoo kii pourtant. Balañ ñu dóor ko mu faroy bagage am dem kenn xamul nu mu daanoo ma koy njëkk a bëri. Balañ ngay wax de Balañ mel ni bi fef benn défaite boobu. ñaata victoire am. 3 2 3. nan. amul 2. 2 yëpp benn leeru si. nga gis mu daan mbër. Balañ mënul bëre te bëgguma wax ay waxam sax. Balañ mel ni nga xam ne bëri njool ponkal mi. Balañ waruma kaa njëkk a bëre si yoon xool leen lamb 3 spécial laa bëre waaw may bëre ma leen njëkk a bëre loolu du yoon. Balañ ak kan moom ngay njëkk a bëre. waaye Balañ ak booy boobu la. kon booy ak kan nga njëkk a bëre waat. Balañ maa koy njëkk a bëre. ak kan Douglas. ak paa bu leel boobu tam dëkk tënk Cees la xaw ma. non koo kay du foo moom bu ma ko tudd moom. ñu bari maa leen njëkk a bëre loolu du yoon kenn xamu leen. te amul problème bi tey. affiche bi nii boo toogoon tey war a lim boo limee Fils de Mbaye Guèye lim Moussa Ndoye lim Mbaye Guy gi munoo si continuer 5 ba. Fils de Mbaye Guèye tey man mii tey xam naa kan ak ñu si bëri ñëpp parce que lamb laa nekk mais ñi seetaan ñoo xam ne tey boo junjee ñoom xamuñu kan ak kan njëkk a bëre yow yaa naan leen diw warumaa njëkk a bëre diw warumaa njëkk a bëre ñoo xam ne diw. li may mën a wax daal mooy
balañ ma waruma ko njëkk a bëre. léegi la ma tax nga dëgg tudd balañ te nangoo tudd ko dëkk Kees. baax na Assane Ndiaye de laa la wax làmb ji dinaa leen ko wan ne metti na ma trop ba si jour làmb dinaa leen ko wan waaw. mais lépp lu mën a xew si gaawantoo ay gaawal ak defal nii gàllaaj yeeg nag non non bu mu ne nañ def lu leen neex kenn du ma si gaawantoo dama la ñu wan ne metti na ma ay gaawal temps beeg non non heure bu ma paree laay bëre bu ma paree ñu aj ma mais heure bu ma paree laay bëre. Fils de Mbaye defal ndànk nag wax débat baa ngi bëgg a toog nag dafa mel ni da ngaa désiré man li ma wax rek man dafa mel ni li ma déggoon bi may ñëw moom moo fi nekk mooy da ngaa demoon nga ba sax ba ne est-ce que di nga bëre journée bi ñun déggoon nañ loolu dégg nañ yow nee nga boo ma sax du ma bëre combat bi moo tax ma naan la dafa mel ni dafa am loo jàpp ñëpp nga wax ñu lu ne sa dënn wax ñu lu xew wax ñu lan la non non du ma dama ne ak lan nga si désiré am na boo yoo xam waruma leen njëkk a bëri si làmb ci léegi bu fekkee loolu mooy tax da ngay wax ne diw booy nangam du ma ko njëkk a bëri su fekkee damay njëkk a bëri du ma bëre non loolu du ma ko wax. doo eggoo foofu. non foofu du ma ko yegg mais ba si biir stade bi kenn du ma si gaawantoo te di ngeen ko gisal seen bopp. waaw booy kay waruma leen njëkk a bëre. loolu am na mais fàtte loolu après nga préparé sura malgré jéem naa la see génne ba sonn mel na ko tudd. man booy li may mobiliser dañ kaa mobiliser ba may njëkk a bëre. yoo xanaa man heure bi may bëre rek presque samay supporters ñu bari du ñëwagul heure bi may bëre man heure bi may bëre man 17h30 day fekk ma bëre. kañ laa ba man moo dalee dugg si làmb ba léegi mosuma bëri 17h30 sama premier combat 6e combat laa bëri. deuxième ma bëri 6e. troisième ma bëri spécial. mu ñëwaat 4e bëri 7e combat. mu ñëw 5e bëri waat spécial ñëw si Douglas bëri 7e combat. ak Assane Ndiaye nga yaakaar ne tey duñ si am solution quoi. buñ ko puus de buñ ko puusul de dinañ ko gis. buñ ko puus buñ ko puusul. dinañ ko gis de. gars yi bu ñu ko puusul di ngeen ko gis de wooguñu ma seen ticket ñëwagul yooyu yëpp a ñu siy compté woogu ma leen laaju ma leen ticket laaju ma leen dara te heure bi may bëre moom mobilisation bu takk boobu moom heure boobu man du ma mbëru doo ko assuré kenn assuré ma ko benn car rapide du ma mbëru 17 heures. dégg nga Assane Ndiaye nee na assuré la benn sax car rapide assuré la ko sinon nga pousse journée bi mu pare mu mun a mobiliser xale yi ñëw n'est-ce pas. loolu la. tey boo ma loo yóbbante Assane Ndiaye tey loo koy wax dëgg loo koy wax lan nga koy wax. Assane Ndiaye sax lu ma wax dama koy tooñ Assane Ndiaye moom jaarewul dara si man moom ménagère la waxal moom ménagère na xam naa ñoo xam lu ñu wax waaw ñoo xam lu ñu wax ñoom ñaar mais lu tamit ñu bëri la ma deuxième combat tamit mun naa ne sant yàlla la waaw. tey la nga bëggoon a wax tey xam ne kenn laajuloo ko tey te mu ngi sa dënn te bëgg nga koo wax. dama ne signature beeg làmb ji dinaa leen wan li ma métti ñoom ñëpp. métti na la de. signature beeg làmb ji kay naa leen ko wan. waaw waaw. tey la nga yóbbu xam naa ne moom si aj ma la ñuy mujjee si làmb ji ñoom. dégguma si aj ma si làmb ji. non waxtaan kon waxal gars yi ngeen waxtaan. man lépp laa dégg man damaa déggoon ne Fils de Mbaye du bëre combat bi man da nga maa waxul dara rek moo tax woowaatuma la si diggante bi damaa dégg ñu naan Fils de Mbaye est-ce que dina ko bëre. non nit ki mënoo ko bàyyi ba combat bi def 1 mois ngeen génne ay affaire naan day bëre ay 3e combat du yoon. du ko jëlee 4e bi ba si 9e bi mun naa ko nangu. Alpha 2 sax mun naa ko nangu ndax caatu maam bi loolu lay bëre. mais fàtte naa Fils de Mbaye xaaral ñu waxtaan foofu yow sa bopp nga xam mais Soura 3e combat la mujjee bëre la moom la bëre ñaari fu. Soura musul bëre spécial man 3 spécial laa bëre. léegi moom bu fàtte ne tey moom mi ngi bëre. Soura xoolal Soura moom day lonk sama ginnaaw maa ko yóbbaale saa yi Soura moom kay moom amul lu mu wax. moom kay na tey rek moom ñaari 3e la tegele su ma juumul. ñaari 3e combat. waaw loolu man ma bëre ma tegle presque 3 spécial. léegi moo tax ñu joxaat ko 3e bi rek. te benn affaire am na combat bi foog naa moom combat bi yow lañ ko combat bi moom lañ ko jox ba pare ñëw seet si la. non non si. non Soura bu la waxee loolu de wax li am. nu am nu demee. non non Soura làmb ji si man la jiitoo ba pare. si yow la jiitoo ñoo dañ ne moom lañ seeti moom bañ def ko 3e combat pare doog laa yow jël kon ça veut dire que 3e combat nga war a bëri. non 3e combat bi kay dama ne la ba ma ko yëgee matul 3 jours. vraiment ko njëkk a yëg. laa yaa ma ko njëkk a yëg. moo tax ma ne dinaa leen ko fay ba ñu gis ko. amul problème la amul léegi te la ngay yóbbante Soura tey balaa ñëw tëj tey. non Soura moom lu ma wax mooy le 10 na teel a ñëw rek teel a daanu teel a ñibbi waaw amul leneen. la ngay wax supporter yi gars yi ñu préparé. waaw mobilisation bi rek sa mbër moom boo koy jàppale takku ba dëgër rek teel a demee sat comme ñun ñëpp a ko gisandoo man comme ñoom ñëpp tey lañ yëg ne 3e combat laay bëre man tamit noonu laa ko yëgee. te ba ma yëg 3e combat la bëri maa ngi box maa ngi saal box
di entraîné di seetaan affiche su kii si kii laa ko yëgee Badou Mbaye laa seetaan gis 3e combat may box mais li may box yëpp maa ngi naan xanaa ñii yabuñu ma sax góob ma ko ma ne non xam naa dañoo defar noonu pour préparer ma dugaat fara wuude gisaat 3e combat ma ne nit ñaari nit moom mënuñu boole wax lu dul dëgg. après béy rek woo nga ménager wax na. non non waxuma si ba tey pour ma woo leen di leen wax ay nii du ma leen ko wax ay 3e combat ak yooyu non du ma leen si wax dara mais ñun ñëpp ñoo ko yëngandoo mooy comme Fils de Mbaye Gueye dafa doon naaje demee sat. waxal ak supporter rek. waaw li ma lay wax mooy ñu teel a demee sat rek 15h pile ñu demee sat jege nañu waaw kon dañoo doon toog bay 16h ñuy dem mais nañ teel a dem 15h waaw bu ñu demee rek ba jàpp daal dem ñibbi xam naa li si kanam nag mooy dàq. incha allah xam naa la si kanam mooy dàq am problème léegi balaa loolu ñu bàyyi la tey nga tàggatoo ginnaaw gars yi fi ñu dafa guddeeg yooyu. waaw mais di woo waa Pikine rek waaw woo waa Pikine bu baax si làmb ji aw ma lu dul Pikine man fu ma nit fekk Pikine laay tiitaroo waaw drapeau Pikine bi si kaw bu jugee foofu nag may woo waa Yëmbal Buun tournalu Yëmbal mbedd Fass station bi sama waa kër papa yi maa ngi leen woo ñoom ñëpp si làmb ji. woo ma fi yaa waa di la woo tamit si làmb ji waaw yow moom dama lay seet sama père nga dama lay seet incha allah rabi di woo ñëpp waaw képp kuy bëggee Fils de Mbaye Gueye maa ngi lay woo si làmb ji di woo ma fi yaa ginnaaw raay bi ñëpp ma fi yaa 56 bi Grand Yoff sama booy maa ngi leen woo bu baax a baax si làmb ji Kulim Dioum Chicago Indien Curuba Kako Koñu Nant Gazelle Cosaan Cité Police Daagu Daan Cité Sotiba Ndam weexal ba di woo ñëpp jéng penc waaw di woo ñëpp mafia bi yëpp di woo tamit waaw waa fële albarka Kayre Liberté 6 waaw di ko ñaanal fa mu nekk tamit suñ borom taxaw ko mu génn si woo mafia Liberté 6 bi yëpp waaw di woo ñëpp waaw képp kuy bëggee Fils de Mbaye Gueye daal maa ngi lay woo Colobane maa ngi leen woo waaw waa Colobane maa ngi lay woo bu baax a baax a baax waaw ku lim jum mafia indien bi ñëpp Gazelle cosaan waaw ku lim jum ASC yëpp ASC Pikine yëpp maa ngi leen woo ñu jàppale seen doom le 10 novembre teel a ñëw nag xam ne tamit day teel a bëre. teel a bëre teel a ñëw. waaw teel a bëre teel a ñibbisi teel a daan rek waaw loolu sax day mel ni am na mooy xaw a gën sax teel a daan dem ñibbi. kon daa mel yaa ngi bëgg a non du ma ko nangoo ko teel a bëre bi de. non du ma ko nangu. laay nii laa ma ji fii laa la waxee dinañ ma puus. boobu ba léegi loolu laay wax de. xaw ma ku ñuy wàccee nag ki ñu wàccee nag da nga xam ne du yow du man yàlla la mais di nga am ku wàcc. donc 3e combat moom du ma ko bëri si làmb ji. maanaam 3e combat daal yow doo ko bëri force dina am ku ñëw 3e yow nga yëg si kaw. paa bi dañuy wàccee benn paa bi dañuy wàccee. paa bi kenn waaw paa bi dañuy wàccee waat keneen waaw xale mooy bëre. yow daal doo bëree 3e bi baax na dégg nañu. 3e combat du ma ko bëree di woo ñu may jàppale ñëpp ay Ndeye Diouf sama honorable bi di ko ñaanal mu nekk député ay Rama Maki ay de Sougou Xaban maa ngi koy woo bu baax a baax a baax ay Ousmane booy koñ naan di Pa Modou Gane Baba Bas ñëpp ku lim juum waaw Sita sama waa ji maa ngay woo bu baax a baax si làmb ji waaw ku lim juum daal di woo ñoom Fallou ñoom ñëpp ñoom Mame Marème Elaz waaw jërëjëf waaw di woo tamit ñëpp di wax sama yaay tamit na yokk ñaani bu baax a baax a baax a baax. ok yaay booy yokkal ñaani bu baax waaw yokkal ñaani bu baax ndax làmb ji làmb victoire la waaw di ko wax tamit waaw yàlla may ko tan tamit waaw daa feebar yàlla may ko tan mu jug incha allah rab di woo ñëpp daal ñu jàppale ma si làmb ji bu baax a baax Mapenda ñoom Kona Mbaye waaw di leen woo ñoom ñëpp maa leen woo. incha allah xabaan ñëpp wuyu si nañ Sora gars yi saa yi moo woo ñi ñëpp. saa yi moo woo ñi ñëpp gars yi mu ngi noonu tey fii lañ ñëwoon tey si Pikine seet si woon Fils de Mbaye Gueye mu génnoon dem entraînement ji di doog a ñëw tey ñu ñëwoon di xool forme bi mais nag indi na forme Sora am nga problème de indi na forme avant loolu Assane Ndiaye saa yi nee na bu bëree 3e combat de affaire yi il faut nga lijjanti ko mais gars yi balaa loolu dafa am lu ñu waroon a njëkk a wax te waxuñu ko quoi muy problème mooy kaawu Ndoye Laxas dafa feebar ñi gis nañ vidéo yi man sama gain la xam naa ko bu baax a baax loolu la ñu waroon a njëkkee di wax monde làmb tey fi xëy nañ fii di jàppale Lac de Guiers dañ koy wax tey fi ñu jàppalee Lac de Guiers mën nañ faa dimbalee Ndoye Laxas mi il faut que mu dem bitim réew pour mën a faju Ndoye Laxas dafa feebar dama ko xam bu baax a baax combat yi muy lim ne moom laa daan yëpp bi mu koy daan man maa ngoon ci cumbukaayam wala ma ne ci tuusam Ndoye Laxas dafa feebar
lamb nañ jàppale Ndoye Laxas dafa feebar. keneen ki muy Boy Maroon bu Pikine gis nañ vidéo am tamit ndeysaan dafa feebaroon ñu kaas nañ ko fu nekk moom tamit gis nañ ko tane na mu delloo na say activité am xam nga di santaat yàlla bu baax ci côté boobu Boy Maroon moom tane na bu baax a baax dinañ gis retour am incha allah ren mais Ndoye Laxas moom dafa feebar ñu tëjee foofu gars yi mu ngi noonu piis di bëggewaat ñëpp aca gars yi piis